jataay ñett ca dog bu njëkk bi benn suba ma koddu Sàmb Géwalu Kajoor Jàmbur Kajoor benn ak Jàmbur Kajoor ñaar. Sàmb ne tey la ñuy gisee ak Bëlëb Faxa. Géwalu Kajoor ne moo mbaa xam na li la indi ma koddu ne sa wax ju bari ji mën naa tax sunu mbóot senn. Jàmbur Kajoor benn ne wax naa ko ba tàyyi. Géwalu Kajoor ne kon de léegi ñu ne li nu dal lépp ci man la jóge. Jàmbur Kajoor ñaar ne sunu bakkan lañ ci gaar kat bëgg ko kenn xamal nu dara. Géwalu Kajoor ne waaw ndax su Bëlëb Faxa dugg see damay taggi ma kodd am déet. ma kodd ne ko sama mbokki ndukkumaan yi xam nañ leenu bokk loolu doy na. Jàmbur Kajoor benn ma ne fii caaxaan indi mu fi nii nu tooge war naa wone ne nun nooy laaj si. Géwalu Kajoor ne ko laaj si kat lu tax a sa ngéem mel ni ko dëddu bànneex ba faw. nun waa Kajoor day togg xare daaw nu tere bëgg àddina. balaa nu daan xare ji dañ ñu daan berndeel bu baax ak dinu sullil jalooray maam ya. noonu ñambal yegg si sëgg nuyu ma kodd ne nuyu naa la dammeel ma kodd nuyu naa ñu baax ñii nga àndal jóge Kajoor. ndukkumaan gépp man Bëlëb Faxa ak Saalum ci boppam nu ngi naan leen dal leen jàmm sunu keppaaru garab yi sunu ndoxu ndaa yi na lépp seddu guy ngir yéen. jataay ñeent Bëlëb Faxa ak Bakar Baasin dugg se nañ toog janoog gaañ. Bëlëb Faxa ne dama leen doon bàyyi ngeen noppalu. ma koddu ne xam naa yaru bi ci Saalum gis naa ni nga nu sargale. mu wane Sàmb ne maag sama rakk Sàmb noo ànd ak samay ñoñ ñëw wut si ndimbal. Bëlëb Faxa ne ñii day Bakar Baasin la ak ñambali mi ngeen gisoon léegi. ma koddu ne ñambali kay moom ku mat ndaw la xam na it ni muy waxe. Bakar Baasin ne ma koddu yow sunu doomu ndey bi nu nekkee waxambaane jaloore yi nga def ca Kajoor ak Bawal lañ ñu daan yare dinu ko nettali. Sàmb ne sama mag ma kodd gaynde njolloor lañ ko tudde. la waxi Saalum yi wax nañ dëgg bañ ko màggalee li ma ragal kay mooy ñu xaw a yokki tuuti su Bëlëb Faxa waxtaaneek ma kodd ba ñu xam sunuy tànk. Bëlëb Faxa ne su fi njugaari wala sira nekkoon day lii Sàmb wax du leen neex. Bakar Baasin ne xam naa ne de bu dee jotee ku geesu duñu gis ci ginnaaw loolu rekk doy na. ñambali ne la wax Sàmb ba ma koddu nee bëreet jóge Kajoor jubal si ndukkumaan keroog lan ko màggal. ni mu dugg see ndukkumaan lan fàtte sunu bopp fàtte lépp di wéy ci waawam ndax sunu gan la bokki Bëlëb Faxa la baayu buur Saalum la. la wax Sàmb yëgal na yox-yoxi ñàkk a dogu wane gannaaw ci xare ay baata ngi yoo xam ne sunuy nopp miinu leen. Jàmbur Kajoor benn ne ma yaakaaroon ne Saalum dafay am xel sago tayam nii ma gis ci waxtaan wi kat mel na ni lu ko weddi. dafa ngeen nun ñii jóge Kajoor leneen indiwunu lu dul di jay sunu bopp ak di leen suufeel. Sàmb bu leen ko jàppee waxam xolam rafet na. Géwalu Kajoor ne Sàmb ci jëfam lañ ko war a àttee dafa di nit ku mënul nëbbu dara ku xamul maslaa. Sàmb ne dama leen doon junj rek ne ma kodd dafa bëgg a wéet ak Bëlëb Faxa sama mag dafa war a giseek moom. Géwalu Kajoor ne dañu doon xaar ma kodd yewwinu. ma kodd ne bëgg a sonal sunuy fas dong taxu noo ware Kajoor ba Saalum moo Bëlëb Faxa looy joxoñe li ñëpp xam am na moos baay bu la gën a wone kóolute ak xarit. man mi teggi sama kër doom jëm si fii te xam ne tey maa jur buur Saalum lu ne defal nga nu ko ci sa kër wax dëgg. Géwalu Kajoor bii moo la waroon a jottali li may wax waaye dama bëgg ña ànd ak man seede fi ma la teg moo tax du ma jaar ci kenn. cëy te xam ne kat ba léegi waxaguma la samay tànk fii ci ndukkumaan. Bëlëb Faxa ne la wax Bakar Baasin tongu na ba noppi. Jàmbur Kajoor ñaar ne yow la wax Sàmb yéen waa Kajoor nan seeda lii tey jii yeesalaat nañ ci sunu kanam mbokk gi nga xam ne deret a ko sos fii nag la ko ngor ak xaritoo gën a dëgëral. ma koddu ne Bëlëb Faxa dinañ gisewaat feneen fa sori ndaw yii ak seen yëngu seen wax ji
mënul lu dul xam bu ay nit Mbëlëb Faxa ne ko saa su la soobee rek nga wax ma say tànk ci ndukkumaan. Bakar Ñambali ay ca nu dem. jataayu ñeenteel bi Ñambali ak i jabaram Dégéen ak Xureeja. Dégéen ne waaw Ñambali sunu boroom kër ñëwal boog toppatoo njaboot gi fu ne wut nañ la fa ci dëkk bi. Ñambali ne ko yaa ñaaw làmmiñ fan laa fi mën a ne xam ngeen ne su ma newul sama kër maa nga kër Mbëlëb Faxa ku mas a gis lii ñaari jabar topp ma nii rek ni weteñ waat naa ne léeg-léeg muy bëgg a fax ni meng ci àll bi teggi bañ a dellu si waaw lan la nag lu mu. Xureeja ne ko nijaay Dégéen dafa bari kersa mooy aawo mënu la wax yenn yi man dama ne namm nan la xale yi dara jotu leen jur ga dara dalu leen waaye kat su Dégéen amee kersa it du tee ma ne la nun day gisatun la. Ñambali ne ko Mbëlëb dama soxla mbir mu rëy moo ma fi téye dañuy waajal lu mag xam ngeen ne balaa ndukkumaan di dugg ci mbir moom mën a doon faaw ma fekkee ko. Dégéen ne ko waaye sa kër soriwul kër Mbëlëb Faxa kon kay man nga yónnee ba xam nun toogee nun kat jàqoon nan. Ñambali ne ko bu leen ma reeloo waaye yéen gëmewu leen li ngeen toog lu yàgg te gisu leen ma yéen kay yéen a ngi doon noppalu ci sama wax ju bareek samay santaane mënu leen maa nax waay. Xureeja ne ko xoolal nag nijaay bu la neexee gàdday sa kër na mu la soobe cem borom kër guy daw waru garam. Ñambali loo ci góobe daal yaa koy gar. Ñambali ne ko yaa wuuteeg Dégéen ma ne waxal lu leer looy junj lu may góob lan lay gar. Xureeja ne ko seetal sa xel nun sax noo ko def bay ñaxtu ak di mettitlu ci waajoo xam ne buy wan jabari gannaaw rek di leen fàtte. Dégéen ne ko àndal ak sa sago Xureeja la waxi ndukkumaan yi ñoom soxla nañ Ñambali ak xelam mu rafet. Xureeja ne ko xel mu rafet ah man dey koo xam ne xelam mu rafet du ko digal sax mu am baat ba lu mu wax def ko xaw ma ca dara. Ñambali ne Dégéen waxatil ci Xureeja mu ngi nii dafa may foyee saa yu ne nijaay du dëgg ci moom ab jaamam la ma teg maa tooñ sama bopp ba ma ko wonee mbëggeel gu ëpp dama daan yaakaar ne li muy xalee tax muy def lu ko neex noonu na dina góorgóorlu waaye gis nga at yi yëpp Xureeja fa mu newoon ba tey rek. du xam ngeen cër bi ma Mbëlëb Faxa jox jamono yii nu toll dafa am lu rëy lu nuy waajal fa laa yam nag waruma sori la waxi ndukkumaan yi te sax man li ngeen di wax dama ko gisul xanaa du ay fan yu néew rek laa toog ñëwuma kër ga. Xureeja ne ko du tey nga nu mas a wax ju mel nii man sama yoon jabar ju ndaw ju mel ni man su gisul jëkkëram du ko tudde fan yu néew daf naan borom këram dafa bañ a def waru garam yi gën a. Ñambali ne ko waaw doy na Xureeja ma ne Xureeja doy na ay ca dem leen xaar ma ci kër ga mu subaa dinaa ñëw. Dégéen ne ko man duma teg baat ci li nga wax duma ne it ànd naa ko Xureeja waaye nijaay del jaar kër ga bokk léeg-léeg. Xureeja waaye léeg-léeg lan tey laa ne du fanaan fenn fudul sunu kër. Ñambali ne gan yi jóge Kajoor sax léegi ñu déggunu te kon dañuy defe ne sunu jigéen yépp ne Xureeja lañ mel. ah wallaay soo ma gisoon bu la wax yépp toogee wër Mbëlëb ba gis ni ñu ma fonkee ni ñu may màggalee di nga xam ne seen borom kër dara la àndal. tey xool leen rek ku toll ni man as ngone su tuuti naan man lay wax li ma war a def. ah roog seen xanaa jigéen moom benn góor feesul bëtam. yow Dégéen dafa woon naa ne di nga digal Xureeja waaye dafa mel ni léegi nag da nga koy toppandoo. wax ngeen maa wax ba tax su ma fekkee waatee ndajam kër Mbëlëb du ma xam sax lu may defe. Xureeja ne ko ku xamul sab dayoo ku gisul ne la wax yi fonke Ñambali gii ñu lay woowe kër bi ñu la jox baat bi ñu fi am te lépp nga doon ne ko ca maam ya bañ jugee Wagadu ba ni ñu yegg seen ndukkumaan koo koy wax xanaa du Dégéen mi nga xam ne sa doomu bàjjan la
xanaa du man mi nga xam ne yaag sama ndaye bokk waaye nag ak lu sa cër mag-mag ca kër bëlëb bul fàtte ne nun say jabarkat am na leneen lun séentu ci yow ma ne ak cër bu la waxi ndukkumaan yi mën a féeteel it soo dul def li la war ci sa digganteeg nun kat da ngay daal di mel ni rek am sàq mu benn pepp dugub newul. Ñambali ne déggan yaa ko déggati doo ci wax déggan ne ko man daal nijaay defe naa ni def li mu wax daal moo gën. Ñambali ne bu dee loolu sax lànk naa maa fett maa bañ mënu leen maa def loolu ma neexul su ma defee lu Xureeja wax rek ma fekk ko ci dafay mel ni moo daan. Xureeja ne ko nijaay ku wax xëccoo ku tudd bëre xanaa du yaay sunu kilifa xëy na kay dafa am baat yu ma rëcc bal ma teyuma ko mu sukk ni moo nijaay xamal ni cofeel dong nga tax nu naan wuy bu nu fàtte del bàyyi xel ci nun ci kaw mu lay neex. Ñambali ne déggan gis nga Xureeja ni mu xamee kàddu yu neex yi man defal sama xel man dey gisatuma lu may tere ñibbi. Xureeja ne déggan ay ca nan dem jiitu leen ma. Xureeja gaawal waay. Xureeja ne déet nijaay nun ñett ñëpp naan ànd bu kenn jiitu. Ñambali ne bu leen neexee waaye bu nu yeggee kër ga kat xaw ma nu may def moo nekk kan lay jublu sax. déggan ne ko Ñambali nijaay ku la bàyyi mu ne noppi naa boog cey ndaxam mbir la de.